dikkati na ku mën na def dafa mel ni li la Ousmane Sonko ni ki démb doon wax gaa yi Tribune yéene kaay ne ma askan wu takkoo takku ñoo dem wuy ji Ousmane Sonko ni ki démb ca Kër Massar di yuuxu nag rakkaaju ba mar day taali moom Ousmane Sonko nag di menacer magistrat yi lankit nag ko àtte L'Indépendant yéene kaay ne ma Ousmane Sonko nee na waxtu bu wax bu jotee ci dina dem ci àtte ba am déet dana ca àddu laataa loolu moom gatsa la mar day taali Tribune yéene kaay ne ma en tout cas jiñ na yàqu-yàqu yu am ci réew mi yu bëri magistrat yi xam le ni moom Ousmane Sonko deesu ko àtte yéene kaay bi média bi ne ma moo ne day procès baa ngay dem ndax coow la ci boppam ki koy àtte mooy Abdoulaye Ba source aane ma Ousmane Sonko nar na dugg ci guuta de ndax article L238 bi ci boppam moo ko nar a tënk moom Ousmane Sonko mooy pàkk ci put ci moom ndax bu yombee ba yomb moom mooy buñ ne suba lañ koy àtte dina daal di présenté wu ci greffier ba am fa ab audience ngir wan justice ne leen dinaa ñëw suba ci àtte bi moom njiital chambre criminelle bi it mën naa sàkku bu ko neexee ñu jàpp Ousmane Sonko suñ ko defee moom maire bu Ziguinchor njiital chambre criminelle bi mën na koo déglu laata procès ba ni ko article L238 bi bëggee yéene kaay bi ne ma tënk na ko saa si tembe réew mi ko di jox kàddu professeur Iba Barry Camara mu xam leen ni bu ñu waree amal procès diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr nañ ko amal ci huis clos ndax nag loo ci mënti déggit kàddu yi dina ñagas lool ñaaw lool coow la Tribune yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ndax dina dem wuy ji atte boobee ba atte di ca am ba it wax yu ñaaw di ca génnee le quotidien ne en tout cas Ousmane waajal na boppam nee na bakkanu Macky Sall la wala bosam soit président Macky Sall daf leen di faat ba jeexal leen wala it ñoom ñu faat ko bés bi le jour ne en tout cas yóbbu nañ coow li ci procès Ousmane Sonko mobiliser ay troubam xam leen ni daal dinay defar testament ndax dossier bii moom pare na ci Tribune yéene kaay ne en tout cas lank na procès ba bés bi le jour ne amoon na fi ci Karim Meïssa Wade ak Abré Khalifa Babacar Sall woo ay militant am ñoom it ñu daal di waajal l'enquête quotidien ne ma combat boo xam ne dina jur faatu bakkande lañu nar a tàbbi ci réew mi Walf quotidien ne xanaa déggu leen Ousmane Sonko lu mu wax président Macky Sall daf leen di faat wala ñoom ñu faat ko Sonko ne la nasaraan ba naan œil pour œil dent pour dent loolu day lañ fas yéene président Macky Sall mi Vox Populi ne Ousmane Sonko nee na yegg nañ terminus ak moom mbir mi kay day daal di continuer jurub guerre moo tax it yéene kaay bi ne ma Ousmane Sonko ma ngay waajal combat final ba di xam le ni président Macky Sall nag bu dakalul coow lii daañu xeex ak moom te bu ñu xeexee ak moom leer na ko ni mandaam bii du ko yeggali coow li nag mooy defante moo ci des bu ñu nee appel à l'insurrection la sama ngañ Ousmane Sonko ne Pastef benn candidat la am candidat boobee Ousmane Sonko la tudd kenn mënu koo dindi l'observateur ne loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko showam bi ab combat la boo xam ni day ñu ban ko faat fa yàllaahu mi ngi ci yéene kaay bi ne ma nee na def na testament waaye tam boo leen seetloo bu baax a baax ni mu radicalisé woo nii woote jàmm ci boppam ma nga ci biir wax ji Ousmane Sonko ma ngay woo médiateur ngir ñu ñëw wax ci coow lii ndax nag yàgg na koo wax de ku artuwul di nga atte foofu nag lay bañ ñu yegg ndax nag daanaka bu songoog président Macky Sall yor armée yor gendarmerie yor police day metti rek waaye butéelu ndox la boo xam ne danga koy sànni biir géej Mouhamadou Lamine Massaly ci direct news naan Ousmane Sonko na bàyyi show bi na dem wuy ji ngir mën a setal deram moom Mame Mbaye Niang ci la mandat daal di xam le ni Ousmane Sonko la mu xamul moom moo di mi ngi ci pax te pax nag boo ci nekkee da ngay fexe noo sulee ko waaye doo ko gën a gas ndax nag loo ci manti déggin moom Ousmane Sonko ci boppam Mame Mbaye Niang moo xam le ni woon dafa yàkkamtu ñu dem procès ngir nag mu wane ni mbir mi complot la tey nag tegal nañ ko procès mu ne du dem du fi amee waxeet gi ci boppam lan dul nangul Ousmane Sonko ci mim réew procès ba kay dafay demal boppam ci tëgal guyam wala it ñu jagatee ko roñ-roñeeg moom ni xorondong yóbbu tribunal daal di attee Mame Mbaye Niang ne ko bépp procès buñ la woo di nga wuy ji daa nga wuy ji Adji Raby Sarr waaye ñaari fan ci weeru février yi di nga ma wuy si ndax nag porté na ko plainte ci li nga xam ne moom Ousmane Sonko daf ko tuumaal Mame Mbaye Niang ci coowal Prodac ba 24 heures yéene kaay ne coow li moom ku ci artuwul di nga atte Ousmane Sonko naan président Macky Sall na waajal boppam de na waajal faat askanu Sénégal bi nga xam ne moo leen jiite waaye na waajal it ñàkk mandaam bi Alioune Tine naan nañu artu procès Ousmane Sonko Adji Sarr bi suñ ci waxul mën naa yóbbu réew mi ci guerre civile yéene kaay bi ne 2023 neexul ba neexul waaye atub tiit la ci askan wi ak Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne ñi ngi catal bët Ousmane Sonko catal beneen bët ñàkkub nguur gi askan wi ci boppam nekk ci tiitaange boo xam ni maar day taali opposition bi mel ni dañoo jël buum takk seenu baat ñu tiit saa si tembe na xaajaloo moo fi amul place askan wi foo mënti féete nañu boole seenu doole ndax réew mi fi mu jëm neexul ba neexul waaye ab guuta la Vox Populi xëy jox kàddu Lat Diop moom jiital LONASE mel ni ku naan coow du am ci réew mi na xel daal Ousmane Sonko day dem wuy ji wala ñu jàpp jagat-jagatee yóbbu atte par force laas yéene kaay ne ma Khalifa Babacar Sall candidat la ma ngay ñaawlu président Macky Sall ni mu nekkee ci réew mi segg ba wut ay candidat boppam l'évidence yéene kaay ne ma AFP bu Moustapha Niasse am nañ seen candidat moom mooy ministre ba woon Aliou Sarr laas yéene kaay ne ma investiture yaa ngi mel ni tulleeg maale moom président Macky Sall moom waa partem investir nañ ko
Mountaga Sy ne mooy sunu candidat Abdoulaye Seydou Sow ne mooy sunu candidat Sud Quotidien ne ma loo ci manti dégg coow la fi amoon ci xaalisu Covid 19 bi ñu ne furaas lekk xam ngeen ku ñu woo 7 sages ci boppam la ñu woo nee ñu kaay leen ñu daal di leen di àtte professeur Ngouda Mboup daal di leen xamal ne fi mu toll nii nag ñoo yor dialogue bi diggante institution beeg askanu réewum Sénégal saa si tembe nag bu ñuy faral ñii di gàntal ñi ci des nuñ ko mën tuddee buñ demee ba député yi mënuñoo jël nguurug Sénégal andi leen ci assemblée nationale laaj leen lu tax defuñu nag coow day am ci réew mi Tribune yéene kaay ne lii day tax ñu daal di sampub laaj askanug réewum Sénégal ban kàddu la ñu am ci ñu yoree réew mi saa si tembe askan lan goo xam ne nii dañ leen tegee de côté rek jëf leen ñu jëf wax leen ñu wax nii leen ñu jëfandikoo seenug alal te amu leen sañ-sañ àddu ci moo tax yéene kaayub des médias bi sampub laaj ban place la askanug réewum Sénégal am ci république bi le quotidien ne jihadiste yi day ban place la ñu am suñum réew jar na laaj saa si tembe day ñu ngi bëgg a infiltrer réewum Sénégal jaare ko nag ca est ba am na koo xam ne nee ñu ab terroriste la jàpp nañ ko daal di koy dóor ba maar day taali ca Sadatu yeneen ñaar ñu àndoon ak moom daal di daw maar day taali le soleil yéene kaay ne ma boobu ca Kaffrine daal di nañuy dalloo caada ak cosaan ci 11e édition bu Fesnac bi l'évidence yéene kaay ne ma ci waxtaanam ak transporteurs yi Mansour Faye dafa ne du ta deltu ginnaaw les échos yéene kaay ne ma moo taxit transporteur jugunu seenu grève ya dañ caa rax nag di def acte de vandalisme ci autoroute bi yàq ay bus taali pëna ñaar fukk ak ñeent ci ñoom daal dinañ leen di ñëpp jàpp sunu lamb ne ma loo ci manti dee git saa si tembe daal lamb tekki na sponsor yi tàmbali nañ ñëw PPV baa ngi dox l'info yéene kaay ne ma firnde gi démb ak drapeau Maguette Sène maire bu Malicounda muy ñaan mbëri ñu daal di gëm lamb ji ndax nag loo ci manti dee git métier la te métier nag dee su ko xee lamb day féexal xol ab discipline sportive la waaye dafa ànd ak caada ak cosaan lamb yi dafa ànd ak spectacle Maguette Sène naan mbëri gëm leen lamb te téye ko mooy dëgg Tribune Sport ne ma coow laa nga ca course hippique bi de ci loxoy kan la kopparu course hippique bi di daal di tàbbi laaj bii la Tribune Sport xëy samp ni ki tey jii Cheikh Tidiane ña ngi la Yankhoba Diattara tegaat ci boppuk CNG bi ña nga xam ne ñooy borom fas yi naqarlu ko lool éleveurs yi jockey yi nga xam ne ñi ngi en activité même ni retraité entraîneur amateur kenn àndul ci tabaat gi ndax boobaak léegi nee ñu koppar gay jugee ci course hippique teguñu ko bët gisuñu ko kan moo koy jël ci kan lay profito libération yéene kaay ne ma bu ñuy wax profito lii moo tax monsieur Silva ab professeur la boo xam ne ma nga woon ca Grand Yoff maar day taali la doon def ay élève am ci diggu cours mathématique ak PC da daan jël awra góor ak bu jigéen dessiné ci tableau ba xamal xale yu ndaw ay mineur naan leen rapport sexuel dafa baax ci doomu aadama yéene kaay bi ne ma da daan raay yaramu élèves yu jigéen yi daan leen tegal ay film musiba ci classe ba daan leen proposer séq ak ñoom ku ko def mu may la note bu ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pep Sénégal